jaajëf sama xaralekat bi Sëriñ Alasaan Jóob moom la ñuy àndal ci seen woppaw fàttaliku kàngam yi démb. Sëriñ Alasaan maa ngi lay nuyu te di la ziar di la dalal jàmm tey leet tey moom ana lan nga nu indil. maa ngi lay fay nuyoo soxna Ndey Awa Jóob sama doomu baay te di la naan jërëjëf ci dalal gi. xam ngeen ne weer wala ñu génn di weeru mars mooy weer wi ñu jagleel jigéen ñi ci àdduna sépp. seen taxawaay ci mim réew ci taarix tax na ba weer wi nga xam ne moom lañ jagleel sunu jonn ñuy wéy di waxtaanee jigéen ñi ak seeni taxawaay yu am solo ñeel mboorum Senegaal. dañ tàmbale sunu waxtaan ci atum 1940 ndax li mu nekk lël bu am solo ci mboorum politique ñeel jigéen ak góoru réew mi. li ko waral mooy ni at moomu lañ njëkk a amal tànneefu gox-goxaan yooyu saa Senegaal yu góor yeeg yu jigéen yi sañoon nañ wet kenn ci lawax yi. faaw ñu xam ne jamono ya ko jiitu ca tugal ba ñu nootoon jigéen ña sañuñu woon a wet waxuma laak di nekk lawax. moo ne day mim réew ñu jota noot jot naa am ay wuur yu jigéen mënees na ca lim ku mel ni Ndate Yàlla mi falu atum 1955. loolu wone na ni waa Senegaal rawoon nañ fuuf tugal mi xaar 90 at ginnaaw woowu xew-xew ngir may ay jigéenam sañ-sañ bu ni mel. ci noonu lañ daldi jël ab dogal ni fii ci Senegaal saa France yu jigéen ya fa fekk baax dongay wét maanaam boole wuñ ci woon ñeneen ñi fekk baax ci ñeenti gox yii di Ndar, Ndakaaru, Tëngéej ak Gore donte ni amoon nañ këyitu France. ci noonu nag la ay jigéenu Senegaal yu jàmbaare jóg taxaw temm ci dakkal loolu. mën nañ caa tudd ku mel ni Sukeyna Konaare di mbokk ci Lamine Gueye ak Ndate Yàlla Faal di dogitu Lingeer Ndate Yàlla mu mag ma ba noppi di mbokk ci Ngalanu Juuf. ñii ñaar nga xam ni ci ay kuréel yu wute lañ bokkoon ñoo daldi boole seeni doole ngir xeex tooñ gees tooñoon jigéenu Senegaal. liñ doon woddee seen kàddu moo doon ni luy ndeyu ñu may jigéenu Martinique yi yu Guadeloupe ak yu Madagascar ñu sañ a wet te mayuñ ko jigéenu AOF yi. lees war a jàngatee ci ñaari jigéen ñooñu mooy ne jamono day toll fof faaw ñi ko séq booloo ngir xeex noon biñ bokk te mu bawoo bitim réew. jamono yooyu nekkoon na yu tar ca Ndar ak Ndakaaru ndax bi dogal bi wàccee ci 29 fanu février atum 1946 ci lañ xupp jigéenu France yi ne lu ni mel suñ ko dakkul dinañ leen song. ci noonu lañ tàmbalee amali yëngu ci 4 fanu mars ba weeru avril wa ca Ndar koñ yu mel ni Sindooni, Loodo, Guet Ndar ak Cinéma Rex mbooloo yaa ngi doon gën a limu dalee 200 jàpp 200 nit ñu doon génn ngir fësal seen jàppale ñeel jigéen ñi. ku ci mel ni Lamine Gueye ak Salzma wane nañu woon ci ay taxawaay yu am solo. naka noonu yeneen jigéen yu mel ni Anta Gaye ak Ñaaña Seen te suñu woon ginnaaw.
ci noonu la mbéeferkat ya tiitee mujjee jël beneen dogal ca weeru avril ngir may jigéenu Senegaal ñu mën a wét. li la nag ab tàmbali la woon ci jigéenu réew mi ngir ñu jotaat ci ay àq yi leen mbéeféer gi xañoon. buñ fàttani mbéeféerkat yi dañ yegsi ci réew moo xam ne jigéen ñi dañ daan falu lingeer ba noppi daan yëngu bu baax ci politique. naam ndaxte yàlla ci gën a siiw ca waalo waaye yaasin boobu tamit jot naa falu ca Kajoor ak Fanta Balde ca Fulaadu. foqarti googu jigéenu réew mi foqarti seen àq moo tax ci gox yi ay doomi réew mi falu fa. ca Ndakaaru Lamine Gueye mooy daan Alfred Goux, naka noonu ca Ndar Télémac Sow moo fay falu. beneen coppite bi li indi mooy làkk wees daan waxee ci làngu politique gi, ndax bi jigéen ñi tàbbee ci làng gi seen ñàkk peek làkk tubaab moo ga seen naataangoo yu góor ya ci ñu tàmbalee làkk wolof. lile nekkoon na ndamal mbatiitu wolof ci kaw mu tubaab mi. liñ desee ràññee ci mbooru réew mi moo di ne jigéenu Senegaal dañoo mës di yëngu ci politique. dafa tolloog ni mbéeféer gee fi yegsi bëgg leen ci dindi, waaye buñ ubbee sunuy kàggu mboor dinañ gis ni góor ñi mësuñ leen a woon yóbbul dara ci wàllu woowu. soxna Ndeye Awa Diop xam naa dañuy teg sunu baaraam foofu ba dibéer bii di ñëw ñu daal di wëyal ci naka la jigéen ñi wëyee am taxawaay wu am solo ñeel mboor, ñeel politique, ñeel jonnu réew mi. jërëjëf. jaajëf sëñ Alasaan Jóob wopp wi am na solo lool ci waxtaanee sunu mbokk jigéen yi. mu mel ni daal ñoom kenn demul ñu des kon nu ngi lay dig daje rek ci jeneen dibéer incha allah nga yeggaleel nu waxtaan wi. kon mbokk yi foofee la ñuy jaar yëkkati jotaay bi jaajëfal mbooleem ñi nga xamante ne ni jàppoon nañu ci ba muy yemb. Haj Bara Gueye moo nekkoon ci lootaay bi gi ci xarala gi Xaadim Bamba Daara Diop dig daje ci yeneen jotaay xibaar ci sabaltomb.com yàlla jàmm sax dak jàmm nag des koy suuxat. sabaltomb.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof. sabaltomb.com wolof rek.